sàmm gën laa taxaw nga nekk làmpub Serigne Touba ci barab boobu rek Serigne Touba ku waay dem da ngaa war a nekk ab ambassadeur mooy jub xocc lu ñuy wax ci njub yaa ciy gën ñëpp. danoo ànd ak Cheikh Mouhamadou Mourtada dem Washington am fa benn markas islami boo xam ne nii Arabie Saoudite ñoo ko fa def nu dem mu di ko visité ñu teeru nu teral nu naar ba kilifa ga di présenté ñiy liggéey ci barab bi di ko présenté Cheikh Mourtada kii mooy diw kii mooy diw ba am ci benn xele boo xam ne nii moom sénégalais la ba muy wax ba ëgsi ci moom def ni xaata murid saadix man xaw ma lu wax waa ji murid saadix ñu ni waaw lu ko xamal murid saadix ma ne ko jëmm ji moo fi ambassadeur Serigne Touba naar bi tekki luy murid saadix ci moom mu ni moo ñuy jëkk ci liggéeyukaay bii moo ñu fi mujj moo ñuy jëkk ci jàkka jee moo ñu fay mujj xoolal kooku na mu présenté Cheikh Amadou Bamba ca barab booba loolu mooy liggéey bi liggéey na Serigne Touba liggéey boo xam ne liggéey melul murid day man ci lépp da ngay man ci jariñ jaam yi man ci jariñ yàlla ci jàkkaam ji dara du des loolu nag ku ko def yow ay murid saadi ku ko manqué da nga manqué rek lu waay dof dof war a xam ni ku la ëpp jëpp ëpp la fay waa ji bu ngeen dee bokk di yendu ca tool ya di bay ndax ni damay am ngërëmul sëriñ bi ba wàcc ci suuf mu ngay xaran muy liggéeyaat di dóori rakka moo lay ëpp li xam na ni ndax bu ñuy fay baa tool ya dinañ ko fay bu ñuy fay waa rakka yi it dañ koy fay rek te ku la ëpp fay ëpp la moo tax nanu giiroo mooy yu baax yépp nañ koy def sëriñ Soxay bu mas nay wax ci sëriñ Saliou Mbacké wax ne dafa bokk ci jàmbaar yi nga xam ne daa bëgg lu baax ba li muy def ci lu baax li muy bari loo ko ci waxoon tey jii mu boole ko ca loola mu doon def te du bàyyi dara da ko ca daal di dolliwaat rek loolu nag booba dañuy soññ ci ne kenn ku ci nekk saa boo xëyee sa lu baax dee ko yokk waaye bul bàyyi dara dégg nga ni nangam baax na daa nga ko def leneen booleel yépp di def ndaxte dëkk bi daa xat dund gi xat wér gi jafe jot gi jafe man gi jafe kon nag yu jafe yooyu yëpp buñ ko amee lu jëkk a ñëw rek nañ ko def Serigne Touba nee na wa arghabul ashyaa'i lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaati walaw suwayaatan faqat li yamalu saalihatan tanfahum in xafalu nee na ñee nekk alaaxira day boo leen yeewoon ni lu ngeen gën a bëgg ku ci nekk ni dellu àddina benn waxtu rek may ma ko yàlla ma dellu ko rek def lu baax loolu lu mu la ci bëgg a jàngal yow mi demagul gaawal guddi gi li ci des ak néew jox ko yàlla yal na yàlla boole defal tawfiix sëriñ bi yàlla na fi yàgg lool te wér tey nuy nu yàgg fi te wér ci dara yonent bi sallallahu alayhi wasallam li nuy liggéey ku su néew yal na ko yàlla sawarloo suñu cër ñu di ko def te yàlla nangul na ko nag yàlla nangul na ko ba nga xam ne kooku la nangu amee solo na te loolu moo am njëriñ danañ ko yàlla def jërëjëf sant nañu bu baax sëñ bi waaye sant nañu tam nag waajuram Cheikh Souhaïbou Mbacké dañ koy sant bu baax a baax Souhaïbou Nada seyxi taqiyu lesi qada yaquudu bi aman lil huda bil asimati mag koo waxam de mag mu réer koo waxam nee na kii yaquudul wara bil huda bil asimati mooy ki jël nosub jaam yi di leen teg ci njub te duñ jàdd mukk kooku sëñ bu lay bu sa moo ko waxam kere ba mu ko bindalee téeréem boobee nga gis muy téere bi ñu tuddee Bughyatul Musallin al-Qasaa fi muta'alliqaati salaatil jumu'a sëñ Moulay Bousso moo ko taalif Serigne Mouhamad Lamine Diop Dagana moo ko santoon mu ngir mu taalifal ko ba mu ko taalifee ba àggal mu ni ko jox ko ci fere yi ku mën a bind mu bind ko ñu móol mu jox ko Serigne Souhaïbou ni ko bind ko Serigne Souhaïbou bind ko mbind mu rafet moomee sëñ Moulay gisaat mbind ma rafet lool mu bég daal di jël xalimaam ni ko farixtu bi nassin fiihi sarraxtu muqlati bi xatti abibin faaxa xattam ni muxlati bi xattin wa shaklin namnamat ibra burdihi banaanu imaamin muntamin li ahimmati fa buurika li fi nashqihi bi yaminihi wa niltu bihi yumna wa asama munyati bi waalidihi